salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fan yi yëpp ñu ngi def benn débat ci groupe bu Daaru Sunna daanaka léegi mat na ñetti fan mais débat bu am solo la nag li ñuy rëccu rek moom mooy que ne ni ñu ko mënte indi ci seen YouTube bi fii nii ndax débat bi dafa gudd loolu pour nga monter ko day doon loo xamante ni day jël temps ndax daanaka 3 jours la wala ñaari fan. waaye ñu tënkal leen débat bi rek débat bi dafa nekkoon ci oustaz Moussa Cissé dafa waxoon ci chaque tariqa tijaan xam nga comme ci loolu la nekk di leeral chaque mercredi léegi nag bii passé dafa doon wax si Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne moom mooy mujjantelu wali yi yàlla yi moom dafa woote woo lool ne ginnaaw moom wali yi amatul moom loolu la wax te ma fàttali leen ne mbokk wali yàlla subhanahu wa taala définir na ko firi na ko wax na ñan ñooy wali yi yàlla dafa wax ne baada aoudu billahi min asheytaani rajim ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun yàlla mu ne dëgg-dëgg ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay wali mooy ñi nga xamante ni ñoo ma gëm ba pare ragal ma mu ne ñooñ de duñu tiit duñu jaax ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu ne sama wali yi ñi nga xamante ni wali nag buñ ko waxee baatu arab la moom mooy koo xamante ni dafa féetewoog yàlla yàlla nee na ñi nga xamante dañoo féetewoog moom kooku du tiit du jàq ba pare tamit yàlla nee na mooy ñi nga xamante dañ ma gëm ba pare ragal ma léegi ndax xel la kenn nit comme ku mel ni Cheikh Tidiane moom mu ne moom mooy ginnaaw moom wali yàlla amatul kon di nga ci déggee ne définition boobu noonu yàlla définir ne lii moom mooy wali moom définir wu ko noonu kon boog tekkeewu ko noonu fireewu ko noonu léegi nag ñoom xam nga lan lañ ko firee ñoom dañ ne wali bi nga xamante ni moom moo gën a kawe ki nga xamante ni moom moo gën a ragal yàlla ki nga xamante ni moom moo gën a gëm yàlla kooku la Cheikh Tidiane di wax ne moom la dégg ngeen bu baax li may wax xam nga yàlla dafa wax rek ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun yàlla dafa wax ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay wali yi ñi ànd ak man duñu tiit duñu jaax duñu tiit ci àdduna ndax yi àdduna bi yàlla moom moo leen di exemple buñ koy bëgg a leeral yàlla moom moo leen di dimbali bu ñu amee njàqare yàlla moom moo fay taxaw moo leen di jàppale ci mbir moomu noonu ba nga xamante ni duñ ci tiit duñ ci ragal ñu génn ci jàmm te tamit alaaxira ba ñu jëm tamit naka noonu duñu am benn loo xamante dañ fay tiit dañ ko fay yaakaar parce que dañ fay dañuy tiit wala dara daal ñu yaakaar ne kenn dina leen lor foofu noonu ndax yàlla moom moo leen di muccal moo leen di taxaw léegi yàlla ne mooy ñi nga xamante ni ñoo ma gëm ragal ma léegi au lieu que yow booy ñëw nga firee noonu wali ndax ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne képp ku gëm yàlla ragal ko kooku wali yi nga wali yu laa léegi nag mën na amante ay daraja ay koo xamante ni moom moo gën a jege yàlla kii topp ci kii topp ci kii topp ci kii topp ci loolu moom amul benn problème mais moom Cheikh Tidiane moom dafa wax ne moom ci jëm boppam moom moo gën a jege yàlla moom moo gën a ragal yàlla ginnaaw moom amatul koo xamante ni moom moo ko romb ci ragal yàlla mbokk ndax nit war naa am fit di wax loolu noonu yow xamagoo ñi nga xamante ni ñoo juddagul xamoo leen te ndax kenn koo xamante ni taalibe murid la moom dina gëm loolu dina gëm ne Cheikh Tidiane moom moo gën Sëñ Tuubaa ndax koo xamante ni taalibe ñeseen la dina gëm ne Cheikh Tidiane moom moo gën sëriñam ndax fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi woote woo
jàpp ne yow yaay ki nga xamante ni yow yaa gën. ñi nga xamante ni ñooy laayee nii ndax ñoom jàpp mën nañ jàpp ne Cheikh Tidiane moom moo gën Baye Laye mënuñu ko gëm. naka noonu man mii nga xamante ni man gëmuma ñooñu ci tarixa yi kenn est-ce que man d'accord naa ne sax Cheikh Tidiane man moo ma gën man bay gën koo xamante ni sama sëriñ la walla koo xam ne moo ma jàngal. kon da ngay xamee foofu noonu ne loolu noonu Cheikh Tidiane wax loolu amul dalil, loolu ñime yàlla subhaanahu wa taala moo tax mu wax ko. loolu àndut ak xam-xam te àndut ak xel mu sell. léegi nag ñu ñëwaat ci beneen bi, ñu ne ko pourtant am na ci yéen ci waa tasawuf ñoo xamante ne dañoo woote woo loolu. Oustaz Moussa wax ko léegi kan moo ciy wax dëgg? ku mel ni Ibn Arabi yi nee na moom mooy mujjantalu wali. ku mel ni Umar Fouti yi wax na loolu. naka noonu sëriñ bi ci jëm boppam mooy Sëñ Tuubaa moom tamit wax na loolu. jàpp na ne moom moo gën ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg sax ñeneen yéegal ko ne moom moo gën sax yonent bi. waa léegi kan nga ciy gëm? moo tax Ibnu Taymiya li mu leen tontu mu nekk wax ju am solo. mu ne ki nga xamante ni moom mooy mujjanteelu wali yi kan la? mooy ki nga xamante ni moom moo mujjee faatu ci jullit yi ci ñi gëm yàlla, kooku lay doon. mooy ki mujjee faatu nga xamante ni bi àdduna sosoo ba àdduna fa muy jeexee ki ci mujjee faatu ba pare gëm yàlla ragal ko, kooku moom mooy xaatamul, moom mooy mujjantelu wali yi. moom mooy mujjantelu wali yi te loolu moom mooy xam-xam, loolu moom mooy dëgg. comme ni ko yàlla waxee alaa inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. gis nga ko, mooy ñi nga xamante ni ñoo ma gëm ragal ma. léegi kon kan la? mooy ki mujj rek. kooku moom mooy ki nga xamante ni moom mooy mujjantalu wali yi. barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. lépp lu ci jub ci yàlla, lépp lu ci danga ñun ñoo matali.